رب خافر شنب لنا خابل توبنا للطفي بنا حمدا لربي خافر شنب لنا خابل توبنا للطفي بنا ثم صلاة مع سلام مستديم على صلة الصفي. mbokki taalibe yi seen mbokk Xaadim Kan moo leen di nuyu di leen ziar baax di ñaan kàddoom fekk leen ci jàmm te bàyyi leen ci di nuyu mbokki taalibe yëpp jiital ci njabootu sëñ Cheikh gi dañ may laaj loo xam ne nag maanaam wax ci daa yombut muy sëñ Cheikh mel na ni yomb na ndax moom boo nee dëggal ku dëgg la woon rek doy na sëkk ca wax ja loolu mooy jafe wax ci moom waaye boo nee ku dëgg la woon rek daanaka mën nañ ni wax ji day bëgg a jeex moo tax wax ci moom yomb ni mu ñu yore woon nag ñun jamono yi fi maam xaas nekkee te jóge fi bi mu ñëwee moom dafa daldi sensé lu bare ci aw doxalin ci mbirum dongo yi waaw maanaam bi nga xamee ne sëñ maam Xaasim jóge na fi 1983 mu ñëw bàyyi ko ci sa ñëw fi fekk fi ay dongo yu mag ay mën nañ ni ñoom Modou Mbeng ak Mbay Jang ak mag ña daal ku déglu vidéo yi mbaa nga seetaan ko da nga xam ne ma wax mu teg seen loxo ci daara ji ñu nekk ay tuut tànk ndax booba maa ngi toll ci fukki at ak juróom-ñaar lu ma mag booba waaye mën na ci biir daara ji ñu nekk mu jiital ay mag ñu topp ci seen kaw ba jamono yi nga xam ne nag mag ñu ci bari bàyyi ko nañ fi dem ki fi mujj bàyyi ko ci mag ñi muy Xaasim Fall dinaa ko sëñ Fall mu mag ci moom la jëlee daara ji jox ma ko moom mu yóbbu ko Cissé waaw fa nekkee nag laata mu ma jox daara ji loolu ñu naan testé maanaam mel na ne def na ma ko laaj na ma yu bari ci Daaru Rahmaan mbirum daara ji mbirum dëkk ba loo ci xam ne nii war naa koo wax te su ma ko waxee du yàq ma wax ko am yu bari yu ma laaj ma wax ko yenn yi waxuma yee ca des waaw mu àgg ci na yow moom xanaa yaroo woo fi ma ne ko ah kay laa yaroo de waaye lii ma lay wax lépp lu ma leer la mu ne alhamdulilah loolu la wax keroog alhamdulilah la wax ci la bindee ab liste jox ma xale yi ma yor yépp mel ni kon day mel ni dañu daal tàmbali liggéey bi ndax boobu da nga daan toppee am ko dox sa diggante ak sëñ bi ngay diglu ci moom di doxal léegi nag da ngay jël ci sëñ bi di doxal mel ni kon daa gën a kii daal xaw a doy waar ñu ne ci loolu sedd ma ñi may sedd ba ma xaas jóob fi nekk mu ne ma sedd naa xaas jóob sedd la waaye xaas jóob mooy sa jawriñ loo xam ne dégg nga ko ci moom ci ndigal na mel ni maa la ko jox nga daal ko sant ñi nga àndal ngeen na ca mu doon koo xam ne nag ku fonkoon dongo yi la lool dem na ba dajale ñu nit ñi dongo yi de ni ma fonke sama njabootu bopp gii laa leen fonke ndax dañoo bàyyi seen lépp dikk ci man ngir Sëñ Tuubaa kon nag du ma leen teg ci benn yoon bu dëng ku ci mën a ànd ak man ci loolu baax na ku ci mënta ànd ak man loolu woo yoon rek laay aw waaw te loolu bañ doxalee ba ci kanam xam nañ lépp waaw nga xam ne fu mu musaa toll bu musaa jóge ngi new ñëw fekk ñu daara ja diggante bu gàtt dana def ci ñun wax joo xam ne nii bu fa jógee bu fa gëjaatoon at sax kenn ku ne du jóg ci sa bopp lam ñu gënoon a moytuloo muy wàllu jaxasoo toog ci biir jigéen loolu la ñu gënoon a moytuloo xam ne na jigéen moom boo dee toog ci jaraayam dalay wàññi waaye du la yokk mukk loolu bëgg naa ngeen moytu ko bu leen jàpp ni dangeen a mel ni ñu ne feneen lu leen neex def lu leen neex wax déedéet beneen yoon bu mu ñëwati waxati lu waxati ñu lu mel noonu ba ne dama bëgg nag képp koo ci xam ne nii am bëgg nga soxna na nga ma ko wax naa dem say bokk doxal la ko bu la ko say bokk joxut dinaa la ko jox insha allah lii la wax keroog ñëpp ni ci yàlla fekk maa ngi toog ci ginnaaw piliyaan bi ma dikk ba jege ko mu daal def ni danga mën a bi ma ne ko man de su ma xëyee bëgg ko su ma la gisee bala ngaa añ yëg ko su ma gontee bëgg ko su ma la gisee bala ngaa reer yëg ko daal ni
daal di mel ko xaw a baraw lu ñaa baraw daal daal di waaw góor xaalim ma ne ko nag foofu laa ne incha allah mun na baax na dégg naa ko waaw ay yëfam daal mën si wax yëpp waaye lañ ci xam daal bariwut du mooy ku dëggul woon na meloon ak ñun bu mësaa dikk ñun du ci jay kenn la muy digal njabootam lañuy digal daal di dem ci wàllu kiimaan yi ma xam ci moom nag bariwul waaye lii dul leer loo xam ne ku ko dégg danga ko xam muy benn nawet boo xam ne nii dañoo waroon na dafa taw Daaru Rahmaan kenn jiw fa ku dul man waaye ma seet na gaa yi daan seeta muy àll gi bu ma saa taw day dem ci tool ya jër ab paakam gas bu jërul baax ba paaka bi jeex mu ji moom nag daan xoole ma di ko gis boo tut tànk la bañ demee ba àgg ci man Daaru Rahmaan keroog man dong ma fa ji la sëñ bi amoon ci kem lépp ba mu ko yëgee di ma Xaadim ne ma ji nga ma ne waa ji naa de mun ma dëkk ba yow dong yaa fa ji mun na ko waaw mun nañ ko bàyyi ci loxol yàlla wallaahi nax sim li dama wax nañ ko bàyyi ci loxol yàlla at moomee maa fa gën a diis gerte sama gerte fa gën ndax dama ko jël daal koy raadu suul lépp nga xam ne lu mu yéex a tawaat am na fukki fan ak ñett door tawaat ba mu tawee nag mu jóg ma daal di wàcce dama yégaloon lépp mu nekk gerte goo xam ne ci at mooma ñëw fa ëppale mu ne ma gis nga de loo bàyyi ci loxol yàlla rek de suñu borom téel la ko waaw waaye nag suñu borom ay mbiram nii rek la danga koy bàyyi lépp mu téel lépp waaye boo ko joxee lii bàyyi lii mu delloo la lépp walla xam naa ko ci beneen yoon bi damaa dem bi ngi ne fekk mu ne ma loo fi wut ma wax ko sama yitte yu jëm ci kër ga ndax maa yoroon njël di natt njël mit dañ ko daan yor di ko natt lu neex waaye tibb ci sama loxo la ko tegoon ma wax ko mu daan may jox ma ne waaw man de dégg naa dugub ji ñor na waaye kenn du liggéey ba toll fii di ko yàq dugub ji bu ñoree góob leen ko ma ne ko boo ma ko santee de suba ñu tàmbali waaye ñorut de ñorut ma ne ko déedéet ah kon bàyyi ko moom ñor ñu amaat ñaari semaine muy fukki fan ak juróom ma dellu ni ko dugub ji defe mën nañ koo góob mu seet benn talaat ni mën nañ ci tàmbali te fekk booba xaw naa gëj Daaru Rahmaan ngir ay yitte wala boog xaw a jagadik yaram ba tax mënutoon a ñëw ca baxaabu la fa gëj woon bañ demee ba toll ci ngóob ba góob ba àggal mu ne àggal ma ne ko waaw mu ne lippi leen balaa maxe ñu tàmbalee lippi mu ne da ngeen moo ko defal ñaari jàggi ñeent fukki mètre te ba mu fa gëjee ba ñuy baxaw la dugub ji gàtt tolloog 50 centimètres rek te lay toll ma di ko wax ko gars yi ne leen ah sëñ bi nee ñu def ko ñaari jàggi ñeent fukki mètre ñu ne ma ah sëñ Xaadim loolu teñoo jàggu ñeent ma ne ko déedéet dama leen ko yëgal rek waaye li ma wax laay def waaw ñu daal di koy def man nag ñaari ñeent fukki mètre ñu jàg ko ba mu àgg ab takk tegewu ci mètre ci kaw ñeent fukki mètre mu ne ma léegi bu ñu ko bojjee war naa nekk juróom-ñett ko bëri ko bañ ko bojjee ca leem képp waaw tey lii firndeel li wax ñi mel ne ko mooy ba mu ne def leen loolu ba ñuy lippi di lipp ba nga xam ne léegi mu àgg waaye mënuñu ko àggal ci bis bi ñun mu ne ma lu des ci lipp ma ne ko xam naa bu ñu amaatee ñetti fan mu ne kon baax na daal di ñëw ne dëru daaru ni ma ko fi am saret na gën ak moom maa di yónnee ci yi gën a gudd kër yi séeréer ya yi gën a gàtt ma dugg ci kër yi ñëw fekkaat ko mu toog ñu daal di xëy jublu ci ñëpp taxaw ñu daal di lipp mu àgg la mu waxoon aw gub saxlaaw tegewu ci lépp dafa marché aw gub tegewu ci te ba muy gëj ci tool ya dañuy baxaw kon loolu moom kii mu daal la moom lu ñëpp ko man waaw lu ñëpp ko man bi nit ñi yéemu naan ah sëñ bi moom lii ni mu yeme képp na ma ne ah nii la ko santaan ñaari jàgg ñeen fi mu waxoon de te ba mu àggee dafa daal dem nit ñi ne ah seet ku lee tamu dem wàllu gëm yàlla itam nag daanaka mën naa ne xawma ci moom dara waaye dama ca gis am na at moo xam ne ni deere nañ juróom-ñaari fas ak menn mbaam ak ab berkele bi ci daara jëla judde woon yëf yi metti ñun lool ci ko xamul dara waaye moom mi xam dara bañ ko àggee ne ko sëñ bi de moom dana war de mu ne déedéet man mi ko dajale woon maa ngi fii suñu borom bàyyi ma fi kon mën naa dem ba ëppaat lu toll noonu mbaa mu tollaat na mbaa lu soob suñu borom ni bu doon man mii kon nu ngeen def yéen ñi jàmbat ak jur
bu doon man nu ngeen def waaw xam loolu ak gëm suñu borom rek la waaw ñaari daara la woon muy daara Xaasim Jóob ak sama daara bii maam xaas nekk nag ak bi mu door a ñëw ëppoon na ko ndax amoon na daara kaw daara suuf daara yàlla daara kaw mooy daara Baay Njame Fall daara suuf mooy daara Baay Sëriñ Njaay daara ji àll sox ko woon ci Baay Sëriñ ñu ber ko mooy daara yàlla mooy daara jooju ñu mujj woon waaw lañ cey dolli mooy mbirum siyaar yooyu ñu daan def di nga ni Sëñ Murtala yi nga xam ne ni Sëñ Murtala da ko daan fekk fii ngeen ngi neew sax la njëkki woon di ko daan fekk daan ko siyaare wax dëgg yàlla fa sëñ bi ne tëll buñ jàngee rek buñ tàmbalee njàngam àndandoo moom nga xam ne moom la mag ñi wax ne moom la Sëñ Tuubaa bëggoon buñ ko masaatee dañ koy xam ci kanamu sëñ bi bu baax a baax a baax waaw ba nga xam ne yàlla dogal ñu di ko defee njaareem it li nga xam ne xam naa ko ci muy siyaar Sëñ Murtala boo xam ne bi mu ñëwee bi ñuy jàng xasida yi Sëñ Cheikh nii la tëddee ci suuf nga xam ne maanaam kii moom ab murit la dëgg bu gëm bu déggal murit bu dëggal la waaw moom xanaa loolu sax day mën a xaw a mel ni wax ju yàqu waaye lañ gis daal mooy xasida yi mënoon na ci noo xam ne nii da ko daan daane ndax keroog dafa waa di woolu Baay Ablaay ci guddi woo leen ma Ablaay kan woo leen ma Ablaay kan bi Baay Ablaay dikkee fekk sëñ bi tëdd ci suñu wet tëdd ñaareel ci suuf kese si wallaahi asim nga xam ne lii ab jël la Baay Ablaay dikk xool daal ni xool gis sëñ bi moom it mu daal tëdd rek ndax amul fu gën a suufee foofu suuf moom benn da ko gën a suuf waaye kon mu tëdd feneen waaw loolu am na ci nga ne Sëñ Murtala yi la nga xam ne doon nañ ko def ab ziar nag mu doon ko yéene waa dëkk ba yépp ak waa daara ja ñu daan ko defal Sëñ Saaliw di ko fekke lu ci bari àll moo ko daan dox waaye man mii maa daan bindal àll ndax dem na ma ne ma yaa ma dàq bind kan ndax sama gis neexatut mboolem ku waaye war a jóge maa ko daan bind lañ daan joxe man lañ ko jox ñu jox ko Sëñ Cheikh bokkut ak siyaar bi ngay siyaare nag loola ci oto yi lañ ko daan def waaw léegi siyaar bi nga xam ne ne moom ñaari siyaar yi nga xam ne am naa ci fàttaliku bu baax doonte ëpp na ko benn bi ñu nga fekk Serigne Saliou ci kër Sëñ Tuubaa googu defe naa mooy kër mag moom gi jàkkaarloog jumaa ji pare ko sawu fa lañ ko fekk ñu daal dugg si rek tàmbale jàng ñu ngi jàng fas bi sarfil xasanaat moom lañ doon jàng keroog yëkkati ba Sëñ Saliou génn ñu siyaare da xam ne Sëñ Cheikh ku baax la ku mu àndal ku ne bëgg na fu mu àggal la fa képp ku jox Sëñ Saliou loxo dana la wax aw turam wax la lu mu sant wax la fa mu dëkk ba noppi dénkaat la ko door a jàll mboolem ba dongo yi daj ñëpp noonu la leen defal nga xam ne maanaam kii dalay wër ni ki ànd yow moom naxu la dalay wër ni naxu la loo jiwlu la danga ci gën a sawar bu baax a baax bi ma ci mujj a fàttaliku siyaar bu ñu demoon fekk Sëñ Saliou ca këram ku mag ca xay ga jàkkaarloo ko jumaa ji fare ko ganaar waaw fa lañ ko fekk keroog waaye bañ duggee fekk nañ daayira Ndakaar yi fees fa dell ba kenn amul foo jaar mbedd su xat lu mel ni naan aw ñalu nag aw ñal bu sew moo fa des keroog ba ñuy dugg am na benn kilifa gu taxaw ni sëñ bi du génn tey jël loxoom teg ci dënn Sëñ Cheikh Sëñ Cheikh na ko man du ma ko ñu téye du ma téye fenn man kenn du ma téye mbàkke booba mag la xaw a terteri ba xaw a daana ci kaw nit ñi sax ndax yoonu xat bi ñu jàll mu jàll ba àgg toog ci piliyaan bi jàkkaarloog piliyaan njawaanu Sëñ Saliou gi toog jàkkaarloog moom mel ni kuñ ni sëñ bi dana génn waaye boobu nee nañ ko sëñ bi dana génn ñoo ci xamul dara am benn waaye bu am yar takk ndigam dikk ni ko sëñ bi day tey du génn waaw du génn mu ngi jëm ne ana xaadim kan mu ne ko maa ngi nii mu di jàng leen midaad yi wa aqlaam yi noonu la def la ba keroog waaw ma daal ni bismillah gars yi ñu daal jege si ñu jàng midaad yi jàng ci ñeenti way ma ne gars yi nii xam nga nii ak nii bokkut ñu yëkkati daaj bi dañuy yëkkati ñeenti way Sëñ Saliou ni tëll génn jël kaala gi taf ci gémmiñ gi wallaahi alazim ak waxtu bi lu ma leer te am na ko fekk woon tam leer na leen ba nga xamee ni Sëñ Saliou ñëw na ba toog Sëñ Cheikh moom fa mu toogoon ci njowaan gi la sës ci njowaan gi mais bu Sëñ Saliou dikkee bu toogee rek day daal jàkkal ak moom
sëñ Saliou di waxtaan ak sëñ Cheikh di waxtaan ak sëñ Saliou ñuy jàng ba ma dégg mu ne Cheikh Mbacke dañuy yàqoo leen ba ma déggee njàng mi laa xam ne ñi fi siyaare si moom daaw lañ waaw booba bañ tàmbalee njàng mi sëñ Cheikh dama jàng leen midaadi wa aqlaami noonu la ko waxee ñu jàng ci ñeenti wooy rek yëkkati sëñ Saliou ñu tël ba njëkkati rek la génn ba njëkkati rek mu génn wallaahi lancim léegi ñu waxtaan ak sëñ Saliou ca naar ba jóge woon gànnaar ñëw siyaare sëñ Tuubaa yépp mu di ko wax ba ma dégg mu ne ko Cheikh Mbacke ñii di yàqoo leen ba ma déggee njàng mi laa xam ne ñi fi siyaare si moom daaw lañ xam nga ñoo at mu jot ñu siyaare ji keroog sëñ Saliou wax na lii waaw ba ñuy dugg si it Mbacke ba ko doon téye jël loxoom te xaw a teg ko ci xaw koo teg ci dënnu sëñ Cheikh daf ne ko man duma ku ñuy téye fenn duñu ma téye fenn ci la kooku xam ne kii borom dara la mu arrière ci lañu àgg nag mu toog jàkkaarloo jawaan gi daal ni ana xaar yi man ko maa ngi mu ni jàng leen midaadi wa aqlaami yi daal tàmbali midaadi yëkkati wax ci ñeenti way yëkkati sëñ Saliou ni tëll mel na ne kon njàng moom mu njàng moo ko génne loolu daal xamoon naa ko ci siyaar yooyu ñu daan dox ci sëñ Saliou waaw ba mu ko déggee ba mu génne daf ne Cheikh Mbacke ñii de yàqoo leen Cheikh Mbacke ñii de yàqoo leen kon alhamdulilah sant rek dañ sant bu baax a baax walla xam naa ko ci siyaar yooyu ñu doon dox diggam ak sëñ Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah yan molo